asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Samba Kouta TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen yëgal benn xew-xew benn événement bi nga xamante ni mu ngi amee fële ca Saloum waa mouvement bi nga xamante ni mooy mouvement ànd suqali suñu gox ñoo leen di yëgal seen programme bi ñuy amalee fële ca dëkk bu ñu naan Kër Babou Fadi programme bi nag lan la assemblée générale la ñuy amal foofu ñu ngi koy amal kañ lundi le 24 avril 2023. assemblée générale la ñu amal suñu paree dinañ waxtaan ak journalistes yi maanaam dinañ def conférence de presse kon mbokk yi ñu ngi leen di yëgal xew-xew bi nga xamante ni mu ngi xewee fële ca dëkk bu ñu naan Kër Babou Fadi di ci invité autorités yi nga xamante ni ñu ngi ci gox ba di fi invité jeunes yi di ci invité góor ak jigéen mag ak ndaw waa mouvement bi nga xamante ni ñooy mouvement ànd suqali suñu gox ñu ngi leen di yëgal seen programme boobu. boo xoolee temps yi ci ginnaaw waa mouvement ànd suqali suñu gox ñu ngi doon amal benn doxam ñaxtu après di ngeen seetaan vidéo boobu noonu incha allah bu loolu passé dinañ woo kenn ci ñoom ki nga xamante ni mooy porte-parole mouvement ànd suqali suñu gox waxtaan ak moom mu gën leen di expliquer programme bi nan ak nan lay tëddee kon mbokk yi en suivre ci Samba Kouta TV. mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek dañuy ànd seetaan waa mouvement bi nga xamante ni mooy suqali suñu gox doxam ñaxtu bi ñu doon amal fële ca gox ba. am jafe-jafe yoon ba di jaari Gambie loolu gàcc la ci réew mu mel ni Sénégal loolu lañ bëgg mu dakk 16 kilomètres depuis avant indépendance ba tey ñu nekk fii di ko sakku ba tey jii may wax ni mënuñu koy defaral piment ñëw na fii rëdd ba yàlla may ko jàmm mu dam beneen bi mooy dañoo am problème courant mënuñu dëkk fii courant bi romb ñu fi dugg Gambie ñu muñ ko ñu déggaat courant bi ñëw ba suñ gox bi ne fi ñuy tëndafal lu ñu bëgg mooy dëkk yëpp nañu am courant balaa fi génn dëkk ci frontière Gambie di leer ñu dëkk Sénégal di lëndëm te li leeral Gambie bay ko Sénégal loolu lañ mën ta muñ. amuñu fu ñu fajoo dañuy dem ci gaar yi faju dañuy dem Nioro wala ñu dem yóbbu ñu Kaolack solo nañu ambulance amuñu garab goo xam ne mën nañu koy fajoo te hôpital bu ñu am nekk na 12 kilomètres moom ak Medina Sabax nga am malade bu nekk en travail nga bëgg koo référé da ngay dem Medina Sabax abo ambulance sàcc ba lu ñu yor jeex ñu jëndiwaat loolu na dëkk te buñ ñu sàccee ñu jël ko yóbbu ko buñ ko yóbboo dem réclamer balaa ñaari fan ñu wàcc ko sàcc mu ñëwaat suñu gannaaw dañu mbëllee na dëkk. comme gars yi nu ma leen ko waxee jot nañ ki nga xamante ni mooy Medoune Camara nekk porte-parole mouvement ànd suqali suñu gox kon ñu déglu ko rek ñu waxtaan ak moom nan lay programme bi di tëddee Medoune Camara. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. yaa ngi en direct ci Samba Kouta TV. waaw dëgg la asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki gox bi maa ngi leen di nuyu ñëpp kenn ku nekk di ko sant. di ziar baax di nuyu Samba Kouta TV yëpp. ñu ngi lay fay bu baax a baax. waaw di Medoune Camara ngeen di waxal nekk porte-parole mouvement ànd suqali suñu gox. bi nga xam ne moo nekk commune Médina Sabax fii doo xar ko commune bi. dëgg la. donc ci fukki dëkk ak ñett. waaw ñoom ñooy waajal assemblée générale le 24 bii yow incha allah. waaw dëgg la comme maa ngi ko doon expliquer gars yi sax mais comme lu ñu bëggoon xam rek mouvement bi nga xamante ni mooy mouvement ànd suqali suñu gox comme bëggoon nañu xam kañ lañ ko sos ak mouvement bi ci lan ak lan lay dox daal. waaw mouvement bi daal bañ ko sosee léegi am na ñaari at. ñaari at. mu ngi toll ci ñaari at. bay dugg ñetteelu atam bi. dëgg la. waaw li taxoon ñu sos ko nag du dara lu mooy jafe-jafe gox. daal gis nañu ne gox bu ñu dëkkee dafa bëri ay manquement mel ni dañ koo fàtte woon. dëgg la. bokkul sax ci réew mi mel ni daal ñun dañoo fàtte ne bokkuñ sax Sénégal Gambie la ñu mujjee boole. gis nañu daal situation bu mu nekk. te am na ay ndaw yu wax nañu jóg xam nga takku. xam nga pour xeex pour gox bi. waaw ba ci loolu sax temps yee ci ginnaaw gis ne leen ngeen amaloon benn doxam ñaxtu. boo xoolee maa ngi koy wax gars yi sax xam naa après dinañ ko seetaan ci image yi dinañ seetaan image léegi nii mais ñu bëggoon a xam comme conférence de kii bi ni muy amee daal assemblée générale bi nan lay demee. waaw assemblée générale bi ni muy amee bi ñu assemblée générale nag. mooy bureau bi nga xam ne tolloon nañ ko mu nekkoon. xam nga mandat bi dañoo waxtaanoon na mandat 2 ans la ñuy def ñaari at. dëgg la. ginnaaw nga xam ne mandat bi ki ko jiitoon na. jaaroon na jàlloo def ñaari at. biir ñaari at yooyu nag comme que jeex na dinañu dajee waxtaan. def bilan 2 ans yi nga xam ne moom gis na ko mouvement bi. dëgg la. par rapport ak ñun suñu bëgg-bëgg. dëgg la. waaw bu boobaa nag da ngay gis ne waxtaan bi yëpp lu tënkul lenn ci lu mooy
assemblée générale ba pare mais étape par étape la am nañ 3 points yoo xam ne bëgg nañ ko waxtaanee ginnaaw assemblée générale ci loolu laa bëgg noonu ñëw sax yan ponk ngeen bëgg noonu waxtaanee. waaw premier ponk bi daal mooy bureau bi. bureau bi waaw. ndax bureau bi bëgg nañ ko renforcer. ndax amoon na ay commission yu bëri nekkoon ci bureau bi mais dafa amoon benn commission boo xam ne dafa desoon ñu dañ jaale ko muy jëm ci wàllu jigéen ñi. dëgg la. muy bëgg nañu dugal ci bureau bi benn commission boo xam ne féminine lay doon quoi. dëgg la. bëgg nañ ci renforcer waat bureau bi bu baax. mais ci comme assemblée générale bu ngeen di amal fan ngeen ko ban dëkk ngeen koy amalee. waaw ñu ngi koy amalee Kër Baax Fadi. Kër Baax Fadi. Kër Baax Fadi lañ ko amee mu nekk moo xam ne mu ngi dend ak Omar bokk ci zone Omar bi. dëgg la foofu lañ ko amee incha allah rabbi. dëgg la waaw dëgg la mais bu ñu gisee yéen mouvement bi nga xamante ni mooy mouvement ànd suqali suñu gox est-ce que yéen état reconnaître na seen mouvement bi. waaw reconnaître nañu ndax am nañu récépissé vraiment am na récépissé am na CIE. waaw ci 2 ans yii liggéey nañ ci ba am ci CIE. am nañu récépissé de ci encore kon mën nañu wax ne état reconnaître. mais waaw loolu Modou comme bi ma la déggee wax ji am na solo trop xam naa ne gars yi kon ngeen gën a bàyyi xel rek assemblée générale la di amee fee ci dëkk bu ñu naan Kër Baax Fadi ba tey rek su fekkee am na loo xamante ni bëggoon nga ñu laaj la ko ci programme bi te laajuñ la ko nga leeral incha allah. waaw li ma bëgg daal mooy képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci 13 villages ci quatre communes Médina Sabakh. nga xam ne ci mouvement ànd suqali suñu gox nga bokk. moo xam loo mënta nekk moo xam jàngalekat moo xam docteur nga fi moo xam lan nga agent boo ko mënta nekk. comme ni ma ko waxoon dans la rajo bu ñu ma invité loolu laay waxaat maanaam xataa man sama doom rek maa ngi la bokk amul kenn. dëgg la góor ñu mag ndaw bàyyi ñu kenn képp boo xam ne yaa ngi dund ci village yooyu rek. jàppal na ci moom ànd suqali suñu gox nga bokk ndax ñu ngi lay woo ci bis boobu. bëgg ne daal gox bi yëpp a jot bu mu kenn manqué. dëgg la képp ku la am lu la ci principe mouvement ànd suqali suñu gox mooy doxalin ma. ñëwal nga laajte ko. dëgg la képp koo xam ne bëgg nga benn affaire boo xam ne yaa ngi koy incarné ci mouvement bi mu jëm kanam la leen ci yoon. te ñu ne kenn ñëpp ñu ngeen ñëw xam ne mouvement bi gox bi moo ko tax a jóg gox bi moo ko jóg. waaw Modou ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne lan ngay wax waa Samb Côté TV. waaw li ma leen di wax di leen sant di leen gërëm rek di leen ñaanal jàmm. di ñaan yàlla seen i bëgg-bëgg ak seen i yéene yëpp. yàlla matal ko te xam naa ne seen i yéene ak seen i bëgg-bëgg mooy développement gox. wallaahi. man li ngeen bëggee gox bi développé yéen it yàlla na ko seen si bi développé ba yegg ngeen gën a ko wàññi seen yoon. amiin. amiin. kontaan nañ trop merci beaucoup. waaw jërëjëf Modou Camara. rendez-vous le 24 ak Kër Baax Fadi incha allah. incha allah jërëjëf président. ok merci. kon di baaral mooy ki nga xamante ni mooy porte-parole mouvement ànd suqali suñu gox kon mbokk yi comme ni ngeen ko déggee noonu rek incha allah rendez-vous le 24 avril 2023 incha allah ak Kër Baax Fadi na fa ñëpp teew à suivre ci Samb Côté TV.